li ci yéeni kay Abdoulaye Bob dal leen ak jàmm coppite yi am ci magistrature bu Sénégal tàmbale naa jur coow ak waxtaan ci penc mi Walf Quotidien moom la xëyee tey di ci amal taxaw seetlu ne yile coppite da ndax du jur njeexital ci élection présidentielle yi ñu jëm laaj gi jëm ci lañ ca jot a yeesal ci bile magistrature ak ndombol tànk ya ca tukkee ndax newul ne nguur gi fa la bëgg a jaar ba jalgati élection yi doon lu jaaxal lool opposition bi Abdoul Mbaye mu ngi cay wax ne lépp nag dafa jëm ci bëgg a daganal troisième mandat bu njiitu réew mi Macky Sall bëgg nañu itamit ci yile coppite fexe ba am ñu ci jot a tànn ñu doon candidat ña ca des ñu bumax leen ca biti waa Pastef wax nañu ne njiitu réew Macky Sall ci jamono ji na xam ne yoon tëddeetul njaaxaanaay ci nguuram nañu xam ne itamit yile coppite yu magistrature bi lañ ca jublu mooy fexe ba fagaagal yenn ci wàllu yenn ci woy politique yi nga xamante ne bëgg nañu dagaan baatu askan wi ci woteeb tànneefu njiitu réew yor bi xam le ne bi le chamboulement coppite yi am ci magistrature bi lu ko tax a jóg lenn la fexe ba xañ Ousmane Sonko mu bokk ci élection présidentielle yu 2024 direct news ne juróomi candidat yi tàmbale yëglu ci coalition Yewwi bokk na ci Ousmane Sonko Khalifa Sall ak Malick Gakou ba ci Serigne Moustapha Sy ak Déthié Fall ñoom ñëpp daanaka bu ñu deful ndànk ndax daañu jéggi parrainage BM déet ndax daañ ci jàll bu ñu sukkandikoo ci kaddu yi fi tukke woon ci premier ministre gawoon Mohamed Boun Abdallah Dionne mi xam ne woon ci élection présidentielle yu 2019 laata ñu soobu ci yooyu la wote xamaloon askan wi ne ci yooyu la wote juróomi candidat ñoo cay fas yéene dagaan baatu askan wi juróom la mujjee doon ndaxte ji du nekkul ne nguur gi mooy tànnal boppam ay candidat yu mu jonganteel ci yooyu la woteeb tànneefu njiitu réew yéene kaabi di Sud Quotidien du ñu dégtal opposition bi ne bu ñu deful ndànk dañ leen sëkkatal ci jamono ji ndax ba léegi daanaka candidat gi wér munagul tukkee ci ñoom moo xam opposition goo xamante ne daanaka candidat yi bari nañu waaye nag ba léegi amul kenn koo xamante ne mun nga waat ne di nga doon ku ñu yoonal sa candidat ci élection présidentielle yu 2024 élection yooyu lay ak kan mooy sauver Sénégal 2024 doon lu soxal El Hadji Bokar Ly ingénieur informaticien la wax na ci tolluwaay réew mi ci wàllu politique jàpp ne tey woy politique yi kenn xàmmeetu leen askan wi daanaka wóolootuñu woy politique yi ndax bari na la ñuy diggee laata falooguñu bu ñu faloo doxalee neneen seen kàddu waroo ak la ñu jotoon a diggee nañu jëfee daanaka doon luy gàllankoor Sénégal saay su ne yéen a di sursaane gàllankoor gi am ci géeg politique Sénégal ak fitna gi doon lu jaaxal lool Yoff dëkk Maam Seydina Limamou Laye wooteeb appelu Seydina Maam Limamou Laye kilifa diine ya fa ne woote nañu jàmm ci mim réew sàkku yi tamit yaskanu ñu gën a taxawu tarixa yi ci réewum Sénégal ndax ngeneen la Sénégal lu mu am yëpp ci jàmm joo xamante ne ñu ngi ko koy bàkkee fu ne kilifa diine yi benn nañ ci seen waar yéen a di Le Peuple Quotidien fa la desandi dëkk Maam Seydina Limamou Laye Al Mahdi waxtaane nañu jàmm ji ci Sénégal nees mun a def ba jàmm joojee ñu mun cee taxaw bokk na ci ne këru diine yi daanaka béy nañ ci seen waar wu yaatu ngir jëmmal jàmm ji fi ne nañu fexe ba itamit jàmm joojee ndaw ñi mun koo sàmm nañu fexe ba kenn ku nekk itamit gis sa bopp ci mim réew mu ngi ci yéen a di Le Peuple Quotidien gis sa bopp googee sax moom la Tribune xëyee Yoff bëgg nañ ko ñu fexe ba yemale ñëpp kenn ku ne am cër guñ la jox ci réew mi waaye nag bëgg nañu jàmm joo xamante ne daanaka moo fi sax ci Sénégal ndax Sénégal gile lañ ko xamee di jàmm joo xamante ne mag ñi liggéey nañ ci lu yaatoo yaatoo rawatina këru diine yi nañu fexe ba tarixa yi ñu gën leen a dooleel lu ñëpp soxla Sénégal am ko tey war ñu ko sàggan ba ñu itamit ñu koy nangu ci suñu loxo wala boog di ko nërmeel mooy diine ji fi ne yéen kaabi di Tribune des ak ñun ci wàllu diine ak suñu mbokku chrétien yi yéen cabinet catholique yi daañu soobu ci li nga xamante ne mooy seen koor maanaam carême ñeent fukki fan yoo xamante ne dañ ci soobu du ko dale ci àllarba tey ji gannaaw bu ñu jógee ci mardi gras ni ki démb ci talaata ji yéen kaabi di 24 heures jógeegul ci kilifa diine yi sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke xalif général des Mourides yëkkati na enveloppe gu toll ci téeméeri million yamu jagleel
askan wa yeewoo ca Turquie gannaaw suuf safa mab ba lim bu takku ci ay bakkan rocca yéen cabinet xalif bi yeggee na njaalam ci ambassadeur bu Turquie fii ci réewum Sénégal jot na yebbal délégation ñu joxe ji googule enveloppe ak masawu leen ak ñaanal askanu Turquie yéen cabinet di Libération mu ngi ñu dégtal wàllub drogue lu toll ci juróom-ñetti téeméer kilogramme cocaïne yoo xamante ne jeg nañ ko loxo ci waxu Ndakaaru opération googee nam mu demee ba noonu ñuy teg loxo googule xeetu drogue ay Libération yi tamit ma nga ca Mali ci li nga xamante ne mooy taxawaayu suñu jàmbaar yi foofee ca Mali yéen cabinet ñetti casque bleu yu Sénégal faatu nañ ca seen woto moo maanaam moo jóge ab ndel goo xamante ne jural na leen fitna foofee ca Mali ba ñetti bakkan rot ca am ñu ca jëlee gaañu yéen cabinet suñu lamb ne ndax dina jëlee ndam ci combat gi war a dox digganteem ak rëg-rëg moom Sa Thiès ndax rëg-rëg mile dugg na ñeent yoon géejawaay yoo xamante ne ndam la fay jëlee ndax juróomeelu ndam gàncey sentu Sa Thiès moo ko koy xañam déet yéen kaabi di stade ne Liverpool xañ nañ ko ndam démb daanaka Real Madrid moo ko fekk ci dëkkam daal di ko fa toroxal ndax juróomi bal ci ñaar la ko dóor yéen cabinet moo ne de ci ndorteel match googee Liverpool moo dominé woon dooroon na 2-0 ñaari bal ci dara waaye nag ci njeextal ga remontada ca la feeñ ba Real Madrid jëlee victoire ci kaw Liverpool yéem ak fa ñu jeexalee xëtu yéen kaay tënk la woon daañu ci dikkaat na mu gën a yaatoo